jàpp li ngay rëbb du yoonu neen. mi ngi jëfandikoo ñaax mu kawe ni ngir nëbbu di xool jur gi di seet kan la ci war a dal. toppi bu gën a rëy añ bu gën a neex la wante itam risque bi dafa di gën a rëy. benn ki yeneen jur yi yëgul sax ne mi ngi ci côté bi moo tax parewuñu dara. mu gaaw ni melax dal ci taw jur gi. mu jàkkaarloo ak topp yi ci daw dee. kenn ci ñoom xamul kan la bëgg jàpp. mu gën a yokk vitesse am. rëbb gi matul sax 20 secondes. taktiku yaay ju ndaw ji baax na. amul woon yaakaar bu bari ngir jàpp toppi bu mag wante ak doom ji gën a yéex mënoon na jëfandikoo yi mu gën a mën gaawaayam. pexey rëbb bi ci gaawaayam la tënku faw mu gën a gaaw li muy rëbb loolu tax ñu bind ko ni woto course. tànk yi dafa am ay radd ni pneu woto loolu day tax mu gën a mën a dëgër ci suuf ngir daw. bu dooree daw gannaawam day mel ni ressort dafay talliku di naat ngir yokku jéggo yu nekk ci biiram loolu day tax tànk yi mën a croiser wu bu baax ci suuf biiram kattan di nekk ci tànk yi moo koy jox jéggo yu mën a mat 7 mètres loolu tax muy sprinteuse bi gën a mën na quitter 0 ba 96 kilomètres par heure ci 3 secondes dongo. yaay ju ndaw ji mujj na faat li mu doon rëbb te soxla woon ko lool. Téné day gaaw a rëbb te day gaaw a lekk te am na lu tax li mu rëbb dafa woo ay gaynde. xam na ne rëbb ba noppi terewul mu ñàkk a lekk. li mu jàpp mi ni ci danger wante ay doomam itam gaynde yi ñoo yor lu ëpp genn wàllu dee Téné yi di dee. bëggoon naa àggale añ bi waaye gaynde yi dafa jege ñu ngi ci côté bi. bu amee chance gaynde yi dañuy dem ci toppi bi ba mu mën a làkk doomam. léegi nag ñu yóbbu ko feneen ñaari wala ñetti fan yu nekk ngir bañ xek di woo ay noon yu gën a bon.